Mburok Ndambe Djiby Kébé wu Thiomby ñooy le premier demi-finale raw gadu fii ci Gandiaye Lamou Ndiakhabane ndeysaan Djiby Kébé à domicile la ne ne géew gi miin na ko géewam la ndeysaan wàcc na ba ci suuf ndax Mburok Ndambe dafa agressif te bëreem dafa gaaw Ndambe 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 lii lan la Ndambe cey Ndambe le phénomène Djiby Kébé jël na avertissement Arzour Dar ko ma jël seen diggante Djiby Kébé delluwaat toogaat ci gardam Ndambe kay bët Djiby Kébé bañ na cey Ndambe lu xew Djiby Kébé am nga client deuxième avertissement yaa nga wax ak ñoom lu xew Djiby Kébé Mburok Ndambe ndeysaan laale nañu bëre métti man arbitre yow laa yërëm ndax ñaar ñi ay bandi lañ ci kaw ñoom ñaar ñëpp ñoom ñaar ñëpp dañoo am fit capable nañ te sañ nañ ñu ne Mburok Ndambe Djiby Kébé cey biir combat arbitre yi faw ngeen am vigilance sinon dinañ xeex maa la wax li lu xew arbitre loolu avertissement la arbitre ndeysaan quart de finale bi mooy gën a neex ci quart de finale yi adieu
Ndame Djiby Kébé bëri nañu combat bu seen premier round ñu dem pause ñëwaat ku ci ne toog sa kaw garde di nuyu sa morom ndax nee naa la combat bi combat ñaari ndaanaan la combat bi jihaad la diggante Mbour ak Ndame Djiby Kébé Ndame da ka bëgg a bët daan na Djiby Kébé c'est Ndame le phénomène jéema Ndame daan na Djiby Kébé ndeysaan joxoñ na ko ñaar Ndame ngoog Ndame